jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass mbokk yi yéen ñiy seetaan Shamsu TV mooy télé boo xam ne nii ibbuñ ko dara lu liggéeyal fayda bi ñu am émission boo xam ne dañ ko dëlmal taalibe yi émission bi lu mu tudd moo ngi tudd Ataaya Pay bi Ataaya Pay bi nag boo leen ko déggee mooy dañuy ñëw seeti muqaddam yoo xam ne ay référence dañ si Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey nag ñëw fii si Kaymoor seeti suñu sëriñ mooy Cheikh Baye Ndiaye Cheikh Abibou Ndiaye tey Baye Abi Ndiaye tey fii si Kaymoor ñu dalal ko suñ premier numéro mooy émission Ataaya Pay bi sëriñ bi nuyoo la mbokk yi seenaan Shamsu TV. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi samil alim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaar azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan Shamsu TV. di leen ñaanal yàlla seen émission bi ñu commencé ma nekk numéro 1 bi yàlla def mu dem ba àdduna yëpp di ko seetaan te loolu yàlla dina ko def ndax lu ñu tuddee bàyyi rek loolu du tuuti. maa ngi nuyu ñëpp di la nuyu Seydi Aboubacar di la sant ci ñëw bi nga ñëw Kaymoor ci Bustaanul Aarifiina asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokk yi yéen ñi seetaan Shamsu TV xam nga pay bi dafa am lu mu baaxoo laata ñuy commencé rek foog ñu jox Maali ibbi ñu zikar incha allahu rabbi bu ko defee ñu continuer waxtaan bi incha allah. salaatullahi summa salaamuhu yughasilu bilmaa'i hatta wasuluji jihaaran laqiitul Mustafa bi'uruji ila allahi min dhal kawni وقت خروجي جليلا جميلا كاملا ومبشرا بضرك مضار العبد وقت خروجي جذيل نوال الجابرا جامعا هدى ألوذ به في مدغى لي وخروجي جبلت بحب الحليم وإن دنات مرابعه ذرفت كل نسيجي جفاني منامي هنا يدنو رابعه أيا نفس أبي للحبيب وأوجي جرى القلم لا أعلى بحكم لحاكم بأن المعلى رغم كل علوجي رجوعي من المولى لأحمد ناذلا إلى الملأ الأعلى فويق بروجي كأني بريد السر لكل خاذفا بوقت حبوتي مثل وقت عروجي تلقاه مني كل روح مجرد صفى وقتهم والأمر غير مريجي وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حب الإحسان قبل بحيجي فمن يتعلق بالأمين محبة ينال كل ما يهوى بشم أريجي محبته قوتي وأنسي ونصرتي والدرع الذي يبقى بدون فروجي محمد عبد الله سيد خلقه به تهتدي الأرباء قبل ذنوجي عليه صلاة الله ثم سلامه يغسل بالماء قطع وصلوجي عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم عدد بروجه ما شاء الله. jërë ngeen jëf mbokk yi kon zikar bi nag bu ngeen ko déggee ñu xam ne tey dañoo ñëw seet si Soldaaru Baye sëriñ bi tey ñi ñëw fii si Kaymoor ñu bëri nag bëgg nañ xam histoire gi tey balaa ñu ñëw si yow dañuy ñëw sa kilifa gu màgg googu sa kilifa gi mooy Baye Abdoulaye Ndiaye tey buñ bëggoon xam sëriñ bi dafa ñëw rek nekk si faydu bi maanaam dafa ñëw rek nekk si faydu Cheikh Ibrahima Niass bi wala dafa am fu mu jógee ñëw tey buñ doon laaj sa kilifa gu màgg googu Baye Abdoulaye Ndiaye loo ñu si wax. waaw alhamdulilah ñu ngi kontaan lool ci laaj boobu. ndax jamono soxla na ko. ndax Cheikh Abdoulaye Ndiaye. njabootam. wane na liggéeyal na yàlla. bu ñu ne kan mooy taawam ñu ne Cheikh Mouhamed Lamine Jim Ndiaye. dëgg la mi nga xam ne tey moo fi nekkoon ak ay rakam. ñun ñi ñu bokk ci njabootam.
loolu leeral na ne moom ku liggéeyoon ci lislaam la waaye nag ku nëbbatu woon la daan na faral di wax benn bayti naan wa kam min aqin lam tubda siratuhu fa aada bil ilmi ya'lu qimmatal jabali daan na wax ne bëri na mbokk moo xam ne masalan siwut ba nit ñi xam ko waaye fa mu toll ca xam-xam yéeg na ci njëmbaxtani doj ya loolu daan na ko wax Cheikh Abdoulaye Ndiaye nag cosaanu wut Kaymoor ndax juddoo wut fi waaye nag yaayam cosaanoo fii la cosaanoo Coto waaw ndax yaayam ñu ngi koy wax Aada Yaasin moomu Yaasin Caane ko jur Aada Yaasin Caane Yaasin Caane Famta Fanta Kumba moomu mooy ki nga xam ne moom itamit Kumba Njara Sañaan moo ko jur Njara Sañaan jur ko dégg nga dem ba ca Seneba Busa mi nga xam ne moom ak Maam Jaara Busa ñoo bokk wenn waajur kon loolu moo tax moom sax cosaanam boo ko dàqee dafay dellu ci kër Cheikh Ahmadou Bamba waaye nag yàlla dafa dogal mu juddoo Njaayeen Sànjaal mooy dëkk bi ñu demoon fi ñuy sanc tuddee ko Maxaam Ibrahima waaw yaakaar naa ànd nañ ba ci xabru ba boobu dañ ci ñëw léegi sax incha allah mu juddoo fa nekk fa yàlla may ko waajur bu baax muy Jibeel Faana nag yàlla daf ko mayoon xam-xamu alquran may ko xam-xamu baatin waaye mayoon ko it xam-xamu wàllu faj loolu moo tax bi mu gisee suñu yaay Aada Yaasin wala suñu maam Aada Yaasin mu ne leen dama bëggoon ne ngeen may ma ko su ma ko fajee ndax boobu yóbbu nañ ko fu nekk wàllu rab moo ko jàppoon mënut a wér mu ne leen su ma ko fajee ngeen may ma ko ñu ne ko waaw baax na mu faj ko bi mu ko fajee ñu may ko mu am ci ñaari doomi góor kenn ki mooy suma papa muy Cheikh Abdoulaye Ndiaye kenn ki mooy rakkam muy papa Cheikh Mansour gannaaw si gi nag yàlla ci dogalam ñu tàqale ko wala ci dogalam diggante ba jeex yàlla dogal soxna soosu moom itamit moo jur beneen rakkam bi nga xam ne mooy Baye Kéba Mbaye di waajuru Mouhamed Lamine Mbaye ma la toog donc loolu mooy mbokk gi ci wàllu ndeyam yàlla def nag ñu nekk Njaayeen muy jàng alquran jaar na ci ay daara waaye ku teel a mokkale alquran la daan na wax ne moom fàttaliku wut fu mu jàngee maanaam fu mu mokkale alquran ku teel a mokkale alquran la lim fàttaliku daal mooy fàttaliku ne fi ko alquran xamalee boppam fàttaliku na mooy toog na ba mu yàgg benn bés mu ne mu gis xarafi alquran yëpp dégg nga ñu bind leen ci kaw asamaan si maanaam asamaan si dafa mel ni lu xiin mu ne mu gis arafu alquran yëpp ñu bind leen ci araf yu weex mu ne mu di jàng par xaraf mu ne bi mu jàngee alquran ba mu jeex ci kaamil bi ci kaw asamaan bi mu ne mu gis nag xaraf yi di ñëw ci moom par benn aaya di dajaloo par xaraf bu ñëw ne ko man Ablaye Ndiaye xarafu nangam laa ci aaya nangam laa bokk nangam laay jëriñ ba xaraf yi jeex aaya yi ñëw wax ak moom noonu ba aaya yi jeex nee na muy gis ne alquran dafa buur rek formé wu benn pittax dugg ci dënnam bi ba mu duggee ci dënn bi nag daan na wax ne mën naa ci alquran loo xam ne mosuma xam ko ci man daan na jël mbaxane yi ñu jógee Màkka di yor këpp ko nii daal di jël isibu alquran bind ko ci biir maas ko suqi ko sadd ko te dara benn xaraf du taxalante ak moromam loolu yombut ku ko man daan na def loo xam ne ba léegi man wax naa ne ni mu doon taaddi nit ñi ci jamonoom ba léegi mën na continuer di taxaddi bi mën naay continuer mooy ku mën a tëri alquran dalee bàqara ba naasi nga mokkal ko dalee ko naasi di ko tëri xulonsi bi naasi xulonsi bi fàllaxi xuloo allahu di ko tëri bar benn ba eggaat bàqara lii daan na ko def daan na tëri alquran it masalan fatiha ba ci wala daalina amin mu tëriwaat dalee wala daalin dalee amin wala daalina anaamta da nga alayhim anaamta ñëw ba ci bismillahi daan na ko def ci saaru alquran lëmmu loolu daan na wax ne kenn mënu ko ci alquran daan na dajale it mbooloo mi ne leen su ma jàngee alquran gàgg wala ma runge képp ku ma gàgganti ma jox la lu ëpp ci suma alal waaye loolu kenn mosu ko see gàgganti diiru ñaar fukki at ak lu teg yàlla dogal nag mu nekkoon ci daara ñànka jàngee fa jógee fa am na lu bari lu xew ci moom waaye daanaka buñ ko tënkut lu mun a del ci émission bi dafay gudd baabu yàlla dogal fi mu ne woon ci daara ja sëriñ bi ci boppam moom bu jàngale waan ndongo yi ba noppi
góor gi moo leen daan toppal te téere yi mu leen daan toppal ñoom xamuñ ko jàngal maanaam moo daan toppale téere yëpp dëgg la donc te xamuñ ko jàngal dëgg la am na bés nag sëriñ bi sax xaw koo mere koo xam ne am na mbir mum jur waaye daanaka loolu jarul nettali ala kulli haalin dëgg la loolu moo ko jëlee daara ñànki jaar na Amdoulaye gi jógee fa delluwaat Njaayaan dëgg la yàlla dogal nag moom waajuram mu ngi tënku woon ci ci Seydi Hadji Malick ndax li tax mooy Seydi Hadji Malick magu tijaan yu bari ci jamono ci moom lañ tënku woon ci booru Saalum jëm ba Gàmbi waaye bi nga yëgee ne 1911 Alaaji Abdoulaye Niass jógee na maanaam Faas dal di ñëw bi mu ñëwee jógee Faas ñëw nu mu tuddati Tiwaawan jógee Tiwaawan dal di dem fi nga xam ne moom mooy nu mu tuddati Gàmbi waaye ci biir loolu fekk na Gàmbi la jógee woon parce que 1900 la gàddaay dem Gàmbi ba 1911 waaw léegi nag bi mu dëppee ba demaat Gàmbi léegi fekk na suñ borom xam nga yàlla mbiram ni mu koy doxalee Alaaji Abdoulaye Niass jaar gi mu jaar Tiwaawan ak li xew diggante mook Seydi Hadji Malick taxoon na ba Seydi Hadji Malick waxoon taalibe bi nekkee boor bi ne leen yéen bu kenn rombati Pont Noiro di ñëw egsi ci man ndax li ci man mu ngi ci Alaaji Abdoulaye loolu moo boole woon maam Jibeel ak ki nga xam ne moom mooy Alaaji Abdoulaye Niass waaye nag maam Jibeel xëy na dafay tafsir alquran parce que booba tafsir yi fi am mooy Jalaalayni Qurtubi ak Ibnu Kasir waaye maam Jibeel daf daan wax ne Jalaalayni jàmbaar la lool waaye des naa dégg alquran dëgg la Qurtubi jàmbaar la lool waaye des naa mën alquran dëgg la Ibnu Kasir jàmbaar la lool waaye des naa mën alquran dëgg la loolu nag ku ko dégg ci jamono bi ñu ne ki ko wax génnut jàngi fenn ni ci ron baayam la jànge dëgg la wala ci ron lijaayam da nga naan loolu mënta nekk waaye daan na ko wax mu waxoon ne dafa bëgg a tafsir alquran mu laajoon ci Seydi Hadji Malick ndigal Seydi Hadji Malick na ko laaj ci Alaaji Abdoulaye mu ñëw laaj Alaaji Abdoulaye ndigal Alaaji Abdoulaye mayit ko ci ndigal ndax mag ñi dañoo sàmm woon xam nga Alaaji Abdoulaye nit ku amoon sàmmute la dëgg la boo xoolee Baye Niass gi wax ne biñ ko laajee sa baay daf doon julli di yor loxo yow ngay julli di xabdu mu ne suma bàyyi xayaduhu al warau waaye man wa atlaqan yal ilmu man xam-xam moo ma tinki kon Alaaji Abdoulaye ko amoon ak sàmmute la moo tax ngir olmaal Jalaalayni ak Qurtubi ak Ibnu Kasir mu tere woon ko waaye ci loolu it moom mu nettali moom maam Jibel ne dafa tëdd guddi géntu ñu ne ko Alaaji Abdoulaye Niass mboolem mbóot moo xam ne yàlla dajale ne ko ci Sénégal rawatina ci Saalum yàlla teg na ko ci loxoom te ci doomam lay feeñ soo buggee nag am cër ci moom yow sa doom ji bu juddoo na nga ko tuddee Alaaji Abdoulaye loolu moo tax maam Jibel bi sama papa juddoo rek mu tuddee ko Alaaji Abdoulaye man sama papa Alaaji Abdoulaye Niass lañ ko tuddee loolu ñu bëri xamuñ ko léegi nag mu nekk Tiwaawan yar ci doomam suma baay di ànd ak moom Tiwaawan photom bi nga gis ci xabru sëñ Babacar Si la ndax mboolem lijaasa bu nekk ci biir Tiwaawan suma baay amoon na ko waaye amoon na lijaasa boo xam ne itam ni nga mun a dàqee silsila mu jógee ci Seydi Omar Fuuti yu ñëw ci Alaaji Abdoulaye Niass nga dàqee silsila mu jógee ci Cheikh Omar Fuuti yu ñëw Seydi Hadji Malick noonu nga mën a dàqee silsila mu jógee ci Cheikh Omar Fuuti ñëw suma baay te bu gën a gàtt la ndax ki ñuy wax Laayeen Fatim mooy nijaayam Laayeen Fatim nijaayam la Laayeen Fatim Cheikh Omar Fuuti moo ko jox lijaasa Cheikh Omar Fouti moo ko jox lijaasa Laayeen Fatim moo jox maam Jibel lijaasa maam Jibel moo jox sama baay lijaasa kon gis nga silsila bu gàttee noonu daanaka moo gën a gàtt sax yeneen silsila yi nga xam ne am na ci kër gi waaye nag moom suñu borom defal ko tawféex gu toll ni bi muy dem Tiwaawan mu am dara ji yëpp maam Abdoulaye Sy Dabakh xaritam la woon dëgg la photo biñ am ci moom sax ñoom ñaar ñoo ko bokkoon def ko ci photo sëñ Babacar Si donc yàlla dogal nag mu xëy benn bés dal di gis ñu buddi këram gi ci Njaayaan ñëw samp ko Kaymoor booba moom xamut Kaymoor mu laajte ñu ne ko sa yaay Aada Yaasin foofu mooy cosaanam mooy coto loolu ko taxoon a ñëw fii 1973 la takk laxas ne dafay ñëw fii bi mu ñëwee jaar coto mu ngi fekk maam Fanta Kumba mu ngi woon fii di benn jigéen booba mu jaar ciise fekk na fa ki ñuy wax maanaam bàjjen Ami Ndaw bàjjen Ami Ndaw boobu nga xam ne ñoom Alima Yaasin moo leen jur te Alima Yaasin la ak Aada Yaasin Alima Yaasin moo jur ñoom bàjjen Ami Ndaw Aada Yaasin moo ko jur loo tax mu njëkk a ñëw ciise yendu fa ñëw Kaymoor bi mu ñëwee Kaymoor 1973 ci la dem nag dellu waajaat ca déwén sa la ñëw nag ngir tuxu si Kaymoor bi mu ñëwee Kaymoor nag xam nga nit bu ñëwee ci dëkk ñaara ak ni ko nit ñi teeroo gis nañ ne boroom xam-xam la jàmbaar la mu laaj fu mu dëkk ñu wan ko ba mu gis këram foofu ci
mooy ci kër gi fi mu nekk waaw kër gu mag mu ne fii laa bëgg ñu ne ko fii nag barabu rab la ñaare ku fi dëkk rab dana la dàqe tey ragal nañ ne sax sëriñ si ñuy seet dañoo wax ne ku fi dëkk da nga dee mu ne man foofu laa soxla waaw kon xam nga kooku wóolu na boppam dëgg la léegi noonu lañ ko mayee mu samp fa ndeysaan bi muy ñëw nag mu ngi ànd ak doomam Serigne Jim Ndiaye Serigne Jim booba mu ngi am juróom-benni at dëgg la lañ ànd mu dal di indiwaale ko mu ñëw léegi biñ ñëwee booba mu ngi ànd ak suma yaay ñu ñëw gannaaw si yaa njumba dëgg la ñu ñëw nekk fi donc ci at boobu nag ci at yooyu 73 74 75 dëgg la moom ci la wax gannaaw xalwa bi mu def ndeysaan xalwa ñeent fukki fan la waaw di laaj yàlla nde njobootam bëgg na koo dénkaane xëy na am na fu mu toll ci yàlla mu ne ci la gis ñu koy wan ay sikar bu gisee ñu wan ko benn sikar boo xam ne sikar bi ñu ko njëkk a wan mu ne borom sikar bi ci asamaan bu njëkk la em mu ne mu laajte ñu ne ko waa kër diw sàngam la ci orma xam naa ko dëgg la waaye ci orma duñ ko mën a tudd dëgg la mu ne mu gisaat beneen sikar mu dem asamaanu ñetteel mu ne fii ñu ne ko waa kër diw sàngam ndeysaan mu gisaat sikar mu dem asamaanu juróom-ñaareel mu ne fii ñu ne ko waa kër diw sàngam mu ne mu gisaat sikar boo xam ne nag dafa mel ni bi ñuy sikkar ndeysaan maanaam jaww ji dafay sikkar oh garab yi di sikkar ndeysaan njaay xàll yi di sikkar ndoxment yi di sikkar ndeysaan nit ñi lépp lu ci àdduna mu ngi sikkar oh mu ne mu gis sikkar bi bi mu riddee dafa dem ba xaras allahu akbar mu ne mu gis lépp a ngi jokkaloo laa ilaha illallah baa ngi jokkaloo allahu akbar mu ne ci xalwaam ji mu ne waaw kii moom kan la mu ne mu toog ab diir rek mu ne ñu gis jant bi commencé mël mu gis benn waaye bu toog ci digg jant bi dégg nga daal di yor dokkam daal di kaala gaa nga dóor ci gannaaw bàcceeku faas yaa ngi weex tall bët yaa ngi weex tall mu ne kii kan la ñu ne ko kii mooy Alaaji Ibrahima Niass mu ne man kii laay dénk sama njaboot allahu akbar donc loolu moo jëlee Cheikh Abdoulaye Ndiaye Tiwaawan dëgg la ñëw indi ko fi nga xam ne mooy Medina Baye ndeysaan booba nag ci biir xalwa jooju ci la gis ne jot na ci xalwa ji dem di seeti Baye bi mu ñëwee mu ne bi muy dugg Medina dafa gis benn porte ñu ngi def photo Baye waaye ñu ngi bind ci biir ne dolil tum mu ne waaw affaire bi rafet lool mu ne ma dal di dugg am na Serigne Jim nettali na ko ci beneen yoon boo xam ne daf bind ne dallun am na benn jigéen léeg-léeg loolu ngay fekk mu koy nettali noonu waaye ala kulli haalin daf koy wane ne ko lii dalil la maanaam am ngeen dalil mu ne bi mu ñëwee mu ngi fekk Baye ci benn ci bi mu ngi toog soo nu def nii ak taaram ba mu ne bi mu ñëwee ne asalaamaaleykum rek mu ne Baye def ko ni ko Ablaye Ndiaye ñib si nga xam nga Ablaye Ndiaye ñib si nga dana tegtale ne wax ji ma wax ne moom lañ tuddee baayam lañ ko tuddee dëgg la kon ñëw gi mu ñëw moom dafa ñibbisi mu ne ko ñibbisi nga nee na foofu la Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu yuutu xalimba mu ñëw ne ko damaa ñëw pour jokk ci yow mu ne bàyyi ne ko yow ci kër gi nga dëkk daal di bind askaaru tarbiya jox ko daal di bind lijaasa jox ko mu ne bi mu bindee askaaru tarbiya bind lijaasa daal di ko jox léegi bi mu ko joxee nag dëgg la mu ne mu gis ne bi bàyyi di bind lijaasa bi booba daxaa ji li ci des bëriwut te xalimba bi daanaka jeex na bi mu xëyee mu dal di oo ñenn ci mag ñi ko wër ne leen de gént naa nangam ak nangam ci suma xalwa ji gis naa ne njaboot gi yëpp damay dem jébbal leen Alaaji Ibrahima Niass am na ñum jaaxaloon lool ci jamono boobu bi mu déparé ne di dem keroog bi muy dem maanaam dafa jaar ci pa Alaaji Mor Thiam macha allah bi mu demee gis nga bi ko Baye séenee dañoo fekk Baye ngi waaj di tukki dëgg la waaye ni mu fekkee woon Baye ci gént gi noonu la fekkee Baye tëdd ci gàngunaay gi dal di def nii di jàng alquran xam nga sëriñ bi bëri na lu mu daan toog am na photo def nii weeri wàcc muy jàng alquran dëgg la bi mu ko séenee def ko ne ko Ablaye Ndiaye ñibbisi nga loolu la ko waxaat comme ni mu ko waxoon ci biir gént gi dëgg la parce que wali yàlla yi duñ gént dañuy gis ndeysaan mu ne ko waaw ñibbisi naa mu ñëw mu bindal ko lépp dal di ko booleeg Seyda Ali Cissé Seyda Ali ba mu ñëw mu ne ko Ablaye Ndiaye mii fii la dëkk boole naa la ak moom loolu mooy àllaaxa diggante Cheikh Abdoulaye Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Seyda Ali Cissé gannaaw si gi nag nekk naa ak moom loolu di dem Medina di gàmmo ji di ànd ak Serigne Jim mu ngi nekk xale di ànd ak njaboot gi xaw a féetee mag di gàmmo ji Medina Baye waaye di jël aalu Cheikh Ibrahima Niass bi maanaam bu toogaan yenn saa yi day kaalawu comme ni ma def nii toog ci digg kër gi jël dokkam bi di ko dóor di doxante di wax ne fu mu ne nii de ku demoon Medina Baye da nga fekk Alaaji Ibrahima Niass mu nii la kaalawoo toog di dox ci biir njaboot bi moo tax at biñ mujjee siyaare ji Serigne Jim ci njukkal biñ ko doon def ne Habib saa yu mën a gisee rek su ma xel daf may fàttali sama baay ndax sama baay daf daan toog ba mu yàgg rek mu kaalawu comme ni ngay kaalawoo nii dégg nga di wax ne nag ku demoon Medina Baye Alaaji Ibrahima Niass nii laay kaalawoo donc loolu moo ko yóbbu foofa gannaaw bi Seyda Ali
génnee àdduna ndeysaan moom moo jël Serigne Jim Ndiaye ci loxoom keroog ginaar gu xonq la yóbbaale séq gu xonq dem ci Alaaji Mor Thiam dëgg la ne ko nag Baye moo ma boole woon ak Seyda Ali Baye génn na àdduna Baye mag Seyda Ali Seyda Ali génn na àdduna damaa bëgg a jël Serigne Jim boole ko ak doomu Seyda Ali bi fi nekk mooy Imam Hassan Imam Hassan loolu moo indi alaaka Serigne Jim ak Imam Hassan am na ñuy wax ne Serigne Jim Seyda Ali mooy sëriñam Serigne Jim mos ta gis ak Seyda Ali lu dul mu ànd ak suma baay xëy na dem gàmmu seen ko waaye mosut koo gis macha allah ndax suma baay noonu la meloon ci pays bi kon lii moo ko yóbbu fi nga xam ne moom mooy Medina Baye macha allah donc gannaaw si gi nag gis nañ ne bi Baye tukkee 1974 75 ci la Baye Niass génn àdduna gannaaw si gi bi ñu defee suñ gëstu gis nañ ne gannaaw Mouhamadul Misri mi nga xam ne lijaasa déedéet doomu Mouhamadul Misri bi nu mu tudd Haas Misri nga xam ne lijaasa bi ko Baye bindal bi Misri génn àdduna à part lijaasa boobu lijaasa bi Baye mujj bind ci loxoom nga xam ne si ndigalu Seyda Ali si bind ko ci ndigalu Baye dernier lijaasa bi Baye mujj joxe moom sama Baye la ko jox allahu akbar waaw mooy dernier lijaasa bi parce que bi mu ko joxee lijaasa boobu ci la tukki joxaatu kenn lijaasa bi mu tukkee kenn la jox lijaasa mooy Haas Misri Baayam dafa gaañu Baye bind ko leetar di ko taasiya ci lifin bi ci njaal mi di ko jaale ba noppi joxaale ko lijaasa waaw aj googu tukki boobu ci la Baye génn àdduna kon lii moo dugal Cheikh Abdoulaye Ndiaye ci kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waaw mbokk yi kon yéen ñi seetaan Shamsu TV dégg neen jaar bu am solo bu suñu sëriñ mag bi suñu kilifa mooy Baye Abdoulaye Ndiaye ba léegi tam ñu ngi ziar tam suñu xalifa xam nga tam kër moom booy dugg da ngay ziar xalif bi mooy Cheikh Baye Hadi ndax toog nañ sax di waxtaan de sax mu ngi netta taar ba maa ngi ànd ak sëriñ Cheikh Ahibou mi ne am na jamono joo xam ne nii Ndiaye bi noonu dem màkk bi dëgër lool Abdou Diouf ne man benn avion laa mën a yóbbu léegi nag ñene xalif bi laajte nag ba kan si kan la ngeen am yaakaar fii ne si taalibe yoo xam ne nii maanaam mën na dugg xalwa boo ñu wooyee Cheikh Abdoulaye Ndiaye mu ñëw xam nga nag Cheikh xam nga Papa As la xaw ma kan la daal Papa As waaw mi ne daal man daal kenn laa am yaakaar mooy Baye Abdoulaye Ndiaye bañ ko wooyee ba mu ñëw mais damaa bëgg dugg xalwa mais ne man de sama ñetti péri salaatul faatiha laa yor mën naa see ñaan waaye comme sëriñ insisté na mu dugg xalwa te ba mu duggee xalwa ba génn lu mu wax papa daam na ko avion bi numéro bii kii dana si toog kii dana si toog kii dana si toog ba am jékki-jékki Abdou Diouf woote ne maye nañ ne maanaam avion disponible na waaw te ba léegi tamit xalif bi tam topp action ba mu demee ba dem ci aéroport bi sëriñ bi nu mu ko waxee kon loolu la amee waaw kon loolu boo ñu ko waxee rek maanaam dañ ne laaxar wax te loolu kooku moo nekk sa waajur ju baax jooju kon sëriñ bi ginnaaw bañ génnee foofu rek ñu ñëwaat xam nga faydu tey ñu bëri say sopp yu bëri ñoo ngi toog di la seetaan tey bëgg nañ xam bu ñu doon laaj sa njëlbeen ci faydu yow loo ñuy wax su ma njëlbeen ci faydu mooy man damaa nekkoon kër Samba Kouta di jàng su ma bàyyi foofu la ma yóbbu bi ma yóbboo foofu yàlla dogal bi ma demee nekk fa di jàng def naa fa ñetti at ci biir ñetti at yooyu ma def fa njàng ma taxu doon sëri xam nga koo xam ne bi ngay dem di jàngi yaa ngi toll sëñ bi nag suñu émission bi dafa neex da ngeen naa ataaya waaw ñu toog ñuy waxtaan waaw koo xam ne bi ngay dem di jàngi waaw yaa ngi toll Issa Waqia dëgg la bi nga defee ñetti at yaa ngi toll waman yuqunut yaakaar naa kon njàng ma foorut dëgg la waaye nag jëlee naa fa barke ci kër Samba Kouta nag man fa la yàlla defee ci la ma yàlla wane kilifa gu mag gi muy Cheikh Ibrahima Niass booba sax xamaguma woon ne maanaam ndax bi ñuy dem booba xale lañ xamaguñu woon lu bari ci mbir yi yàlla dogal nag bi sama waajur génne àdduna ma ñëw ma dem Kaolack di jàngee ci daara maam Abdou Niang ci la yàlla dox ci mbiram ba ma dem Medina Baye ci laa gisee photo Cheikh Ibrahima Niass ma xam ne photo bii de mooy xëy na ka ma gisoon ca kër Samba Kouta loolu defal ma sawq bu mag nag ci moom ndax avant ma doon tarbiyu dama doon bëgg toujours di kaalawu ndax sawq bi ma amoon ci moom ci jamono boobu dëgg la yàlla dogal nag may nekk ci daara ji di jàng nekk Ndar gis ñi nga xam ne ñu ngi tarbiyu foofa amoon na benn muxaddam Cheikh Wuldu Xayri daf daan ñëw foofu amoon na ñu ma xamoon ma xam leen jamono boobu muy Ndaw ak Souleymane ñu ngi dëkk jagle gi ñuy tarbi bi ma demee nag ma ne tarbi dafa nekk ci suma xel mi léegi ci laa jógee Ndar ñëw bi ma ñëwee fekk suma mag yi ñu ngi sóobu ndeke Sëriñ Jim mu ngi sóob nit ñi ci faydu bi ci noonu ci laa tarbiyoo sama tarbiyu nag def na ci li ma xam man 4 fukki fan def naa ko ci tarbiyu
bi ma amee fatu yàlla dimbale na ma itam bi ma amee fatu mosuma toog ak sëriñ Jim mi suma sëriñ du ne danaa ko laaj xam-xam ci wàllu sayru ci wàllu yu bëree bëri am na yu bëri yoo xam ne tey ci waxtaanam yi mu daan wax ku ko bëgg a xam ñaare bu ñëwut si man du ko xam dëgg la ndax ñu bëri dañ ko daan laaj mbiri àdduna waaye man loolu laa ko daan laaj noonu laa duggee ci faydu ñuy sikkar di dem daayira ki ñëw waaye man ma continuer njàng bi ma continuer njàng ba yàlla dogal nag xëy na ma xaw a eewu tuuti ci njàng ñëw Medina Baye ne foofu laa bëgg a jàngee ci école bi yàlla foofu def ma nekk foofu ba am fa bac suñ borom nag tàggat ma ci masalan liggéeyal faydu ma jógee fa dem Thiès maa ngi fàttaliku damaa dugg xalwa maa ngi commencé woon xalwa ji àjjuma ci guddi ba saddi samedi dimanche ci altine ji ñetti fan ba ci fajar gi rek laa gént maanaam ñetti nit ñoo xam ne dañoo ñëw ooma ci benn garab bu wow xam nga Thiès dafa am garabu ñu dagg garabu xay waaw ñu toog noonu ngunu wax ba mu yàgg ñu génn benn kayit jox ma léegi biñ ma ko joxee ma jël kayit bi ci laa oo Serigne Jim ci suba gi bi ma xëyee ne ko dama newoon ci xalwa waaye damaa gént ñett ñoo xam ne daal dañoo ñëw wax ba mu yàgg rek kenn génnee kayit jox ma Serigne bi ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi nii Thiès mu ne ma ñëwal nga ay suma léegi bi ma déparé jël oto ñëw maa ngi fi egg digg bëccëg bi ma yegsee rek directement damaa dugg ci biir tukki boobu mooy yoon boo xam damaa yegg si dugg ci biir def li may def ba pare sëriñ bi ne ma bu fi toogaat demal noonu laa génnee waat rek dal di demaat donc bi ma ñëwee mu ne ma sa gént gi du gént gis la yenentu ak Cheikhou Tidiane ak Cheikh Ibrahima Niass ñoo ne naa la jox lijaasa noonu la ma joxee lijaasa donc ma dem Thiès bi ma eggee rek firnde bi waxoon na ma ne soo demee da nga ci xam dara bi may egg rek maanaam ki ñuy wax Serif Cheikh Tidiane dana seetaan vidéo bi moom laa njëkk a jox askaaru dégg nga wirde Serif la waaye maa ko jox wirde bi may egg rek damaa egg rek mu ñëw ne ma sëriñ bi man de damaa bëgg a jël wirde ma ci doon waxtaan ak suma baay waaye gis naa ne yaa ma doy ma jox ko wirde bi mu demee tuuti rek ki ñuy wax Moustapha moom itamit xëy na dina seetaan vidéo bi rakk la ci ki ñuy wax mag la ci ki ñuy wax Cheikh Tidiane moom itamit ñëw ne ma damaa bëgg a jël wirde ma jox ko wirde bi ma fa jógee dem ngëriñ seeti suma xarit bi ñuy wax Idi Cheikh Babacar Cissé moom itamit mooy magu taalibe yi ne fii ñëw na ma damaa bëgg a jël wirde ba pare na ma damaa bëgg a tarbiyu jël tarbiyu donc kon gis nga li mu waxoon ne ma da nga ci xam dara loolu la donc ma ànd ak moom nag wax dëgg yàlla mu nekk nit ku baax ku bëri xam-xam ku laa biir ci njaboot koo xam ne dëgg-dëgg xam-xamam ñu bëri xamuñ ko ndax ñu bëri dañoo foog ne mbiru xam-xamu lasaraar yi rek ci lii xam nga lasaraar moom ñun ci kër gi moom du daanaka du lu ñuy jàng tey fu ne Cheikh bu ma lay gën a nekk gune tey bu dee ci wàllu ñaan yàlla wàllu lasaraar loolu jërë sax mu koy jàng parce que maanaam waajur yi nañ ca mel moo tax bu dee wàllu faj rab wala wàllu faj wala nangam wala listixaar wala yu mel daanaka du ko jàng maanaam da ngay judd rek doon ko parce que waajur yi ak maam yi ñoo ci màgg mel noonu donc gis nga suñ bàyyi loolu taxoon Alaaji Abdoulaye bëggoo ko yóbbu Nigéria mais dafa bañoon donc kon ala kulli xaalin début bi la boo xam ne fa tabaarakallaahu aw ma ci woon benn jafe-jafe ndax su ma njàmbaarte yëpp dama ko defoon ci sëriñ Jim na kenn du ko laal waaw su ma njàmbarte yëpp ci sëriñ Jim laa ko defoon na kenn du ko laal moom laay défendre guddi moom laay défendre bëccëg moom laay défendre ci lépp rawatina ci wàllu xam-xam at bi ma njëkk a def conférence am bii nga xam ne mooy gàmm gi ñuy def damaa ñëw jógee Ndar ñëw ñu ne tey conférence bi ren du am bisu àjjuma laa ñëw ñu ne conférence bi am ma ne lu tax ñu ne Ousmane Niang moo waroon def conférence bi te dafa oyate téléphone booba téléphone fixe yi moo gën a li fi ne du mën a ñëw booba sëriñ bi oo ñu man ak ñoom Cheikh Nourou ak ñoom sëñ Aadi ñoom ñëpp ñu toog ma ne leen bàyyi leen ma def ko léegi ñu ne ma est-ce que du la bett ma ne déedéet maa ngi fàttaliku ma ne ci lu mu defoon thème bi laa koy def sëriñ bi ne ma du la bett ma ne ko baax na danaa ko man bi ma jógee Cheikh Nourou ak xolu mag bi mu ne ma tey ngaa seet beneen thème parce que loolu ma ne ko bàyyil ma def ko keroog maa ngi fàttaliku conférence boobu may njëkk a dem benn semisi alaaji bu weex laa sol maa ngi am téléphone Motorola yooyu moom laa dugal booba it xam nga yëfi gune man bi may gune suma mbir xam nga dafa xaw a rax yëfi kocci moo tax ñu naan ma ay jinne moo rek yooyu ma am benn bant xalima gu mag am lu ma ci bind roof ko ci suma lifin bi ma defee conférence ba mu jeex biñ ñibbisee sëriñ Jim na ma bis ni ko tey jox naa la conférence bi lu mat fukki at ak juróom-ñaar man maa koy def at bi mu gaañoo rek lañ ko jël ci suma loxo waaye fukki at ak juróom-ñaar man maa koy def donc défendre ko ci xam-xam ci taxawaay bëri na naar yu daan ñëw ci moom di bind ay xasida man maa ko denc ba tey gis naa ñenn ci njabootam sax
ñenn ñi bëgg nañ ma koo laaj waaye xawuñ ma koo ñemee laaj bu baax parce que mbir yi ni mu demee moo tax waaye kenn amul benn xasida boo xam ne ab sërif ñëw na fi bind ko sëriñ Jim ku dul man xasida yooyu man maa ko denc parce que li tax mooy su fi sërif ñëwaan man la daan oo comme déggutoon arab bi man maa koy làppatoo dëgg la maanaam li sërif bi wax ci arab ma fekkil ko ci olof même bu ñuy tëju ci biir sax noonu lay demee donc kon loolu moo tax faydu bi aw moon problème ndax sama lifin yëpp ci moom la woon mun naa wax ne daal su ma amee benn jafe-jafe ci faydu dund boo xam ne dund bu am difficulté la ci man maa ngi ko am gannaaw bu mu génnee àdduna keroog bi mu génnee àdduna moom maanaam ba semaine bu njëkk bi jàll keroog maanaam li ko dagg foofa ba fii ma toog daj naa ci coono loo xam ne bugguma sax du ko nettali jot naa ci wax ju ñaaw loo xam ne bugguma sax du ko nettali waaw jot naa ci fitna loo xam ne bugguma sax du ko nettali waaye début suma début faydu moom nii la damaa ñëw fekk sama baay nekk ci faydu silsile bi mooy man Serigne Jim moo ma tarbi Serigne Jim sama baay ko tarbi sama baay Seydi Ali Seck moo ko tarbi ci ndigalu baay leer na waaw loolu mooy silsila bi loolu leer nañ waaw macha allah émission suñ émission bi nag ataaya pay bi lañ ko tuddee neen ñi baal nag émission bi moom da ngay romb dinaa ataaya ñi toog na di la laaj ñi lay laaj waa sëriñ bi tey doguñu la tey si sëñ Jim Njaay googu ga nga dugg noonu sax la ñuy ñëw ak yow ndax tey ñu bëri ñu ngi dégg sëñ Jim Njaay sëñ Jim Njaay sëñ Jim tey buñ bëggoon xam sëñ Jim Njaay mooy kan tey loo ñuy wax sëñ Jim wala sëñ Jim jëm pap bu waajuram gu góor moom la am moom am na ay doomu baay wala am ay doomu baay tamit loolu tamit ñuy seetaan tamit bëgg nañ xam loolu waaw sëriñ Jim nag dama lay wax ne nit ku baax ndeysaan su ma la mënoon a wax ne mbaax am na fu mu yem dama la naan yegg na fa ku tabe ndeysaan su ma la mënoon a wax ne tabe am na fu mu yem dama lay wax ne li yegg na fa waaye ku ñeme uuf njaboot su ma la mënoon a wax ne uuf njaboot am na emukaay mun naa la wax ne sëriñ ba yegg na fa waaye tamit ku dajale xam-xamu tur yàlla macha allah su ma la ñeme woon a wax ne mbooleem luy tur yàlla kenn mosta laaj sëriñ Jim tur yàlla mu ebal la ci diw lu dul ne dana la ko leeralal mën naa laa wax ne mbooleem tur yàlla yi dajale woon na ko macha allah ku yàlla mayoon ci loolu la waaye tamit benn sëriñ rek la am sëriñ Jim amul benn sëriñ adduna ba adduna daj amul benn sëriñ bu dul baayam xam nga sëriñ ñetti xaaj la sayxu taalim sayxu tarbiya ak sayxu tarqiya sëriñ Jim nag ñetti sëriñam yëpp baayam la baayam mooy sayxu taalimam kenn mosu koo jàngal benn araf ci alquran téere yi mu jot a ko jàng ka néew baayam a ko jàngal kon baayam mooy sayxu taalimam dëgg la sayxu tarbiyaam mooy baayam baayam a ko jox askaaru tarbiya dëgg la ba mu am fatu baayam not ko ci kurus macha allah te boobu gune ko ndaw la xam nga 1975 booba wax naa la ne 73 boobu mu ngi am 6 ans waaw kon 75 nu mu war a am donc 73 74 ay 8 ans la war a am 8 ans donc ku am 8 ans dégg nga 9 ans 10 ans ñu jox la askaaru tarbiya à l'âge de 10 ans nga tarbiya ci am ci fatu à l'âge de 10 ans sa baay di fanaan ci néegam ñax dégg nga di la teg jël kurus jox la téye kurus ne la liggéeyal nangam di liggéey nangam à l'âge de 10 ans nga commencé yaru ci loolu xale dafay bëgg nelaw ngay nelaw di daanu mu jël puj bi takk benn buum ci kaw wàccee ko def ko pasret ci dégg nga su ngeen wir daa ba mu wër na la ne yaa ngi bëgg a nelaw mu ras ko ci sa dox gi nga xam ne boo nelawee mu rafu nga recc ko toogaat di wir da à l'âge de 10 ans balaa nga am 15 ans di jëm 14 ans di jëm 20 ans da ngay wirde ba léeg-léeg boo ne xaax tëf mu nekk deret allahu akbar mu nekk deret ngir sa baay ni mu lay sonnale yar la ci doylu masalan nga ni jor baay joo xam ne yàlla may na ko xam-xamu lu nekk dëgg la waaye mu jël lépp féetee ko boor ngay lekk ñànkatang boo xam ne daanaka mun naa wax ne nitatu rek lañ ciy def mooy ndóoru ñànkatang dëgg la di lekk waa kay moom la bi ma ne ko njaay weleex dèjà ñun ñi sax ñun ñi yëpp lekk dañ njaay weleex njaay weleex tey boo plan boo doon njaay weleex nga laaj ko Sénégal ñu bëri dañ ne luy njaay weleex pour nga xam ne dara xëyut rek neex dëgg la donc bàyyam ci loolu la ko yar waaye nag sëriñ Jim maanaam yaru ci loolu waaye dégg ndigal dafa am benn bés ndeysaan dafa fonkoon di wëyantu muy dox ci yoon bi dégg nga di gis benn guutut mu bëgg koo rey mu jël xeer dal di ko sànni guutut gi
ba mu ko sànnee guutut gi dégg nga guutut bi naaw muy wër xeer wi bi muy wër xeer wi xam nga tan yi dañ doon dal ci garabu guy yi tan buy naaw doole ji muy def day dagg doomu buy bi doomu buy bi daanu bi doomu buy bi daanoo mu daw ngir doomu buy bi mu demee toj ko fekk buy bu nëtëx la muy njibi nag di way naan jim sànni guutut xeer wa réer amut guutut tan daane buy jim daw ba deeta amut buy xam nga waxinu wëyin ci làkku yaaram nga koy wax ci olof lum teel a taamu la ci jamono bi muy nekk ndawam ci la ko yàlla mayoon fatu balaa nga xam ne yàlla may na ko fatu eggoon na ci maanaam jeex ci sëriñ bi mooy Cheikh Ibrahima Niass wala léeg-léeg nga déggu la sëriñ bi du taalibe Baay wala naa nga xamul ndax daf daan wax ne allah yow Baay nga am unsur kii de moom Baay la maa da yàlla ngir sellal foofi xool man jim jaay la gis nga ko allah yow Baay nga am unsur kii de moom Baay la macha allah maa da yàlla ngir sellal foofi xool man jim jaay la donc ci jamono boobu yàlla may ko loolu waaye tamit yàlla may ko waajur woo xam ne daf koo yar ci doylu yarut ko ci ñeetaate benn bés dafa dem Kaba ci siyaare bi ñu doon def ndeysaan bi mu ñëwee Kaba dafa am xam nga kilifa yi bi ñu leen di dugal dañ leen tegal bernde xale yi ñu tegal leen cere yeeg yooyu bi mu ñëwee mu dal di gis bool yu baax yi fi ñuy dugg moom moo ma ko nettalil mu ne mu dal di wiraa ñaam ba jaar ci gannaaw sàkket bi ngir dugg mu ne fi mu toog rek am koo fekk nu koy jógal fii kilifa yi ñoo fi ne acca ci jógal mu ne mu génn kerek mu ne siyaara ba Kaba bi kerek noonu la ci am muy ñëw ci yoon bi nag di xalaat naan man jim de nu may def ba bokk ci kilifa yi xaw ma ko waaye danaa bokk ci kilifa yi moom mu ngi xalaat di ñëw de dëgg la danaa bokk ci kilifa yi de man danaa bokk ci kilifa yi waaw danaa bokk ci kilifa yi bi mu ñëwee ak si dugg néegam dégg nga xëy ci guddi gi yëpp muy xalaat rek waaw man jim yàlla na ma yàlla may ma génn daje wulli yàlla bu ma defar ndeysaan da ngay nekk wulli yàlla waaye doo ko xam dëgg la yàlla na ma yàlla may ma daje wulli yàlla bu ma def man daal damaa bëgg a nekk nit yàlla loolu ci xaatiram néega ma nga fële su ma néeg bàyyee ngi fii bi mu eewoo xëy suba rek di romb sama bàyyi ne jim mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko demal nga ut kayit ak big nga ñëw indi toog fii ma wax la nga bind dëgg la mu dem indi kayit ak big mu ne ko bindal yaa man yuridu rijalullahi yaarifuhu laa taaqiram muminan billahi lillahi bi qillati almaali aw jaain aw min nasabin ka haddami suratin fi qawmi lillahi xasida ju xaw a guddi la ba fi ci mujj gi mu ne watlubuhu min kibarin watlubuhu min siqarin wa min qaniyin wa faqirin talqaahu fillahi falyamudillaha man lam yaxtaqir ahadan min jumlati alxalqi falhamdulillah Allahu akbar feel nga wax ji dëgg la yaa man yuridu kon tontu na ko léegi lu xamal góor gi ne sëriñ bi mu ngi doon xalaat loolu yaa man yuridu rijal laa yaarifa yow mi nam ma xam góor yàlla yi laa taaxiran muminan billaahi lillaahi bul xeeb benn jullit dégg nga te itam li xillatil maali wulli bi mën naa ñàkk alal dëgg la alal duñ ko xoole nit aw jaayin wala ñàkk daraja aw min nasabin wala bu bokk ci askan bu suufee sax ka addami suurati wala si wut dëgg la mu ne ko nag ut ko ci ndaw ñi ut ko ci mag ñi ut ko ci ku am ku ñàkk da nga dajeeg moom na sant yàlla nag koo xam ne xeeboo benn julli rek da nga dajeeg góor yàlla dëgg la mu tontu ko ci loolu ndeysaan mu ne mu xëy benn bés mu génn rek di woyu Seydi Alaaji Omar Ndaw di ko woy mooy addooka bi samsiya ba mu yàgg rek mu wax ne Alaaji Omar Ndaw mooy góor bi waxee rek soo bàyyi ne ko tuub xam nga nit ku ko dégg def na dafay bañ ñu ne Alaaji mu ne ko jimkaay mu ñëw mu ne ko fexewoo bokk ci góor ñi nga toog fii naan diwee góor yow doo fexe bokk ci góor ñi nee na keroog dafa dugg néegam jooy ba sonn ne sama bàyyi li ma wax danaa ko def yàlla dogal ndeysaan mu ne ci loola ak góor gu la am taxawum ba góor gi yar ko ba mat mu koy benn bés rek góor gi ne ko jim dañ ma fay indil soow mu ne ko mu ne ko jox ma ko man naan mu jël soow mi di naan xanaa foog ne dana ko ci desal mu naan soow mi naan ko ba mu jeex takk mu teg këll bi sëriñ bi nee na mu toog mu ne tuuti rek suma bàyyi dal di waccuwaat ne ko jox ma këll bi waccuwaat lépp ci këll bi ne ko am naanal pour ma wala dimension bi mu amoon ci fonk kilifa mu jël wacc suma bàyyi bi naan ko ba mu jeex takk mu teg ko góor gi ne ko du tee su ma dee rek nga torox su may dee ngay torox ndax jéemuloo dara defoon nangam xam nga rek yeddaange googu ndeysaan fekk mu ngi sëggoon ci ronam mu siggi mu ne ma keroog la xool suma bàyyi ci ñaari bëtam ne ko bàyyi bu dee yaay yàlla yaay yonantu yaa ma xéene ma torox naa torox waaye bàyyi bu àdduna yëpp xàndoon ne waaw nga ne déet yow lay xàndat bu àdduna yëpp noonu déet nga ne waaw yow lay xàndat waaye su ma mbagg mii su ma gannaaw gii ci yàlla la nekk su ma deferu ak sama yàqu ci loxo yàlla la nekk
mu ne sama bàyyi dal di ko tàllal mu tàllal mu ñaanal ko na ko demal ndeysaan moom moo nekk li ne ay fan lañ ci teg wala benn at ñaari at lañ ci teg mu ne mu gént di bëree góor gi saa yu ko góor gi windeelee ba war koo dóor ci suuf daf koy sànni ci kaw moom nag bu enoo góor gi du ko mën a daane waaye góor gee koy jiitu ci suuf ñoddi ko taf ko ci kawam mu gént ko mu gis ko ñetti yoon mu ñëw wax ko sama baay ne ko mat nga léegi te ñaari kuy duñ bokk mbalka kon damay dem ci la jël njaboot gi yépp nag dal di ko dénk mu nekk rakk yoo xam ne nag rakk yu baax lañ yoo xam ne dañuy sukk ci suuf mu toog ci kaw di ko simmil daal di ko téyel parasor ànd ak moom ci ànd bu rafet gannaaw yàlla ak baayam rakk yi ñoom ñoo ko def sëriñ am na comme ni nga wax am na ñu bokkal baay Cheikh Mahamadou Taha yal na ko yàlla yërëm tey bu fi nekkoon mooy nekk xalifa bi Cheikh Mahamadul Haadi wax nga ko tey mooy xalifa bi Cheikh Mahamadou Nourou mu ngi fi Cheikh Mahamadul Jamal Cheikh Mahamadul Majid Cheikh Mahamadul Aqibu Cheikh Mahamadul Hamid suma rakk la ak man ak Cheikh Mahamadul Aqibu mi ñun ñoo bokk benn baay macha allah donc amoon na yeneen ay doom baay ndax Baay Keba Mbay baayam la woon ndax suma baay magam la woon moo jur Mouhamed Lamine moom ak Mourtada Mbay bi doon def waxtaan fii nii donc am na ki ñuy wax Cheikh Mansour Ndiaye ak Moujtaba dafa génn àdduna waaye nag Serigne Jim moom ci année yu ndawam maanaam bi mu amee ñeenti at ci la ko suma yaay yar moo tax ñu bari dañoo foogoon ne suma yaay moo ko jur moom suma yaay la daan wax yaay ndax ñeenti at la ko suma yaay jël suma yaay ko yar suma ko yaay ko yar ba mu toll ci takk soxna suma yaay ko yar macha allah donc kon loolu moo tax ñu bari dañoo foog ne ñun ak moom ñoo bokk yaay donc yaakaar naa ne kon seen Jim nit ku baax la dund na dund bu rafet jógee na fi ci jógee bu rafet ñuy ñaan yàlla barkeel ko barkeel njabootam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu leer na mbokk yi kon yéen ñi seetaan Shamsu TV rek képp bu bëggoon xam Serigne Jim rek jaar-jaaram ak léppam Serigne Cheikh Habib Ndiaye leeral na ko ba mu leer naññ kon bañ génne foofu Serigne bi ñu gis na tey jamono gi jamono communication la jamonoy wax la ñu gis na yaa ngi génn si live yi maanaam di défendre Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey buñ bëggoon xam la moo la influencé maanaam ba ngay def loolu loo ñuy wax mbëggeel bu ànd ak ndigal rek laa ko mën a tuddee dëgg la mbëggeel gi moo jiitu lépp ndax xam nga comme li ma la wax ñun dañoo judd ci faydu am nañ ñoo xam ne judd nañ te boobu fekk suma baay nekkutoon ci faydu booba mu ngi tiwaawan am naa ay mag yu judd ci loolu waaye ñun buñ xoolee année biñ judd muy man muy yaakaar naa sax Cheikh Mamadou Nourou ci ma juumul parce que depuis 75 ñi ci judd 75 76 77 ñoom ñëpp ba ci Cheikh Mahamadul Aqib bi nga xam ne mooy caatam ñun ñëpp ci faydu lañ judd donc dañoo judd fekk suñu baay ci faydu donc kon loolu maanaam benn tegtal la ñaareel bi maanaam man suma mbëggeel ci baay nit ku nekkit ak li ko yàlla nattoo loolu yàlla moomu ko nattoo bëri na difficulté yu ma am tey ci sama biir famille bëri na tuuma yu ñaaw yuñ may tegal ak wax yu ñaaw maa ngi ko jëlee ci loolu parce que nga bëgg a bàyyi dañ lay bëgg a gàllankoor ci loolu wane ne yow gëmoo sëriñ bi Baay Ñas nga gëm donc ci loolu natt yu bari dal nañu si waaye ala kulli alin bëgg Cheikh Ibrahima Niass mooy li nga xam ne moo ñu njëkk a motivé ci loolu ñaareel bi mooy dañoo jàpp ne ndigal la ndax xam nga lu amul ndigal masalan du mën a sax ni mu saxee ndax bu ma fàttale ko ëpp na ñaar fukki at fu mu ne bi ma dara di défendre Baay ak léegi ëpp na ñaar fukki at wax bi ma njëkk a wax nga xam ne maa ngi ko waxoon Kaolack ci kër Malick Ndiaye bi nekk Kaolack ci benn daayira bu fa amoon booba ñu ngi ci école bi di jàng ba may firi baatu bu sra ya ustiledi asamadreku hada imaamu tijaani xat sirtu amliku wa xeyru zalika mimma lastu alfizu bi Baay waxoon ma ne ed wi Baay jëlee na ko ci Seexu Tijaan moom ko dootu dellu ci naar yi booba kenn lañ xamoon kuy oote mooy Cheikh Wuld Xayri ma défendre loola donc ci laa commencé depuis booba maa ngi défendre loolu nekk ci gannaaw si gi nag ma amaat ci ndigal loo xam ne sëriñ bi moo ma ko jox dafa toog ak man taalibi yëpp toog mu ne ñu bari dañoo ne Habib di waxtaan ci moom day waxtaan ci Baay mu ne waaye Habib jox naa la ndigal del wax ci Baay ndax man Jim fa ma xamee Baay su ma ko waxee nit ñi weddi ko te buñ ko weddee yàqu ndax maa ngi xam Baay jël ko génne ko maa ngi xamee Baay maanaam fa nga xamee ne Baay ba ñuy may yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo doon wax ne dolli ko bu tuutee mu ne dolli ko masalan bu bëree mu ne wàññi ko
nee na man foofa laa xamee Baye te foofa bu ma fa waxee Baye nit ñi weddi ko dëgg la mu ne ma del wax ci Baye jox ma ndigal dëgg la waxaat na ma ci mujjug dundam at bi mu mujj génn àdduna nga xam ne gàmmam gu mujj wax na ma ne saa yu ma déggee nit wax dara ci diina ji wala ci tariqa bi wala ci faydu bi sama xel yow laay njëkk a daj dëgg la kon nag waxal jox nañ leen digal loolu la ma wax jox nañ leen digal waajal foo bëgg a dem da nga fa dem foo bëgg a waxee da nga fa waxal yàlla dina la tàggatal ñooñ asamaan tàggatal la ñoom suuf ñu nangul la tawxan aw karaan dëgg la lii moo ko wax vidéo yaa donc kon loolu ndigal la ci ndigal loolu ci leen nekk wax nañu tamit bu ragal kenn ku yëkkati ñaw ko làmmeñam jëmee ci yow dana fekk Rasulullah dogaale ko dana fekk Cheikh Tidiane dogaale ko dana fekk Cheikh Ibrahima Niass dogaale ko dana fekk sa waajur si Abdoulaye Ndiaye dogaale ko tey barke ba ci yenentu lay jógee wàcc ci yow jaar ci Cheikh Tidiane wàcc ci yow jaar ci Cheikh Ibrahima Niass jaar ci sa waajur jaar ci man Jim Ndiaye te man sama ngërëm lu mu tuuti tuuti mën naa labal saay-saay dëgg la donc kon loolu ndigal laa ci am dëgg la ma gis ne nag faydu bi li ma gën a motivé nag ci mbir mi mooy dama gis ne maanaam ñett laa mosoon a xam kenn kaa ngi dëkkoon Gàmbi ñu mosa laal daxwaa bi kenn ki bi mu laalee daxwaa bi dafa def accident dee keneen ki bi mu laalee daxwaa bi dafa feebar ñu ne dof keneen ki bi mu laalee mbiri daxwaa bii nii dafa xëy joteeg jabaram ca lañ wax ray ko ñu tëj ko ci kaso gi ba gannaaw si gi ci la am ay jafe-jafe léegi nag ma yëg ne kon oote bi ma gis ne kenn waxu ci maanaam maa ngi seetaan di déglu waaye amul kenn ku ñemee wax dara dëgg la léegi man ma taxaw jël suma bakkan bi jox ko Cheikh Ibrahima boo xoolee ci ginnaaw fii maa ngi fi bind benn wax waqad alima al aqwaamu anni laa uhibbu xayrukum wa abtu lakum dégg nga yaakaar naa qalbi wa ruuhi wa sirri udaafiu an siqi tawalu ayaati walaw kuntu waadi fi majaali difaa donc moom lañ bind foofu donc man lépp dama ko jox bàyyi donc man damay défendre Cheikh Ibrahima donte man kenn may def ci majaalu difaa bi donc kon ngir wane ne liggéeyu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu li ñu ci may ñu jëriñu ci mooy ñun ñëpp ñu nangoo nekk taalibe ndax sées bi benn la Baye toog na ci Baye moo mën a jàngale xam nga booy xaj ci sées maanaam bu ñu lalee ay basan ku ne yor sa téere yi bari lool parce que ku ne ak li ngay jàng sëriñ bi ñëw toog ci séesam moom mën a jàngale téere yëpp mu nekk ci boppam bi dëgg la yow nga toog rek sol sa grand bu mu rafet nga ñëw ne sëriñ bi na wàcc man ma toog ci sées bi au lieu nga toog boo toogee sées bi est-ce que mën ngaa jàngale téere yi soo mënut a jàngale téere yi problème la moo tax Baye maqaamam bi même boo ko yóotu woon ba toog ci yow munoo joxe li Baye daan joxe dëgg la donc loolu moo tax sabilu salaam fi ibqaa il maqaam kon défendre bi ak ñi jàpp ne dañ leen ci attaque yëpp ñun dañ leen bëgg yàlla xam na ne ndax mbëggeel gi mooy ñu ngi leen di oo ci jàmm te jàmm Baye nee ne mooy ñu bàyyi maqaama bi place am kon loolu moom mooy hadaf bi macha allah kon loolu leer na mais tey TikTok bi dañuy gis ñu bëri dañuy woote kii nee na maay diw maay xalifa yàlla kii nee na kii mooy dajaal kii mooy Mahdi yow loolu tey est-ce que tey war na am si faydu bi waaw xam nga ci jamono Baye am na lenn lu ci amoon am na benn taalibeem bu yëg ci maqaama dara ñëw oote ne may Mahdi Baye daf ko sewal lool ne ko yow amoo dara la yoote lu noonu may Mahdi donc kon maqaama la boo xam ne maanaam bi mu ko ootee moom Baye daf ko wan ne ko yow am nga lu ëpp loolu xam nga Cheikhu Tidiane dafa dem wër sëriñ si ba yàlla dogal mu dajeek mu kurdi yu ne ko loo bëgg mu ne ko mat la bi dégg nga xutbaaniyatul Usmaan damaa bëgg am xutbaaniyatul Usmaan mu ne ko lakk ak sëriñ Salik am nga lu ëpp loolu kon maanaam yow li ngay ut am nga lu ko te yàlla may na ko ndax may na ko xatmul wilaaya te xatmul wilaaya moo ëpp xutbaani may na ko tamit katmiya te katmiya moo ëpp moo tax tamit Baye taalibe bi daf leen may lu ëpp loolu ndax boo xoolee sëriñ bi wax na ne maanaam ci wax bu Cheikh Tidiane wax te taalibe bi la ciy jublu mooy maanaam nihayatul axtaabi bidayatu ashaabil Cheikhil Xadmi Tidiane yi maanaam fi xutbu yi am taalibe yi Cheikhu Tidiane yi fa lañ dalee loolu nag taalibe Baye la ci jublu ci taalibe yëpp donc taalibe Baye ndax wa asqaru atbaa'i bari'un min as-sirki wala wa asqaru atbaa'i unilu fanaa ki gën a tuuti ci suma taalibe yi ñi ma topp man Baye ci sama topp mi donc am na fatu maa dem na ci bokkaale te xutbu yi fa lañ amoon moo tax sax nga dégg muy wax ne waqad tatabaatu dégg nga kalaama arbaabil maarif fa maa wajadtuhum fi siwa qadamil ula allati hiya adna maratibal fati inda ashaabina Baye nee na topp naa góor yàlla yi ñoom imam Junaydi ñoom ibn arabil haatimi xam nga ñu ay ponkal lañ
mu ne waaye bi ma leen xoolee daal dama ne ñii ci xaddamu ula rek lañ nekk te xaddamu ula mooy martaba bi gën a ndaw fi sama taalibe yi dalee mu ne ñoom gisuñ ñaareel ba dégg nga gisuñ ñetteel ba naka beneen kon bu dul boobu donc ñoom kon egguñ ci xaqiqam ñaareel bi egguñ ci xaqiqam ñetteel bi naka nag la ñuy àggee ci beneen xaqiqa bi nga xam ne mooy bi dajale lépp donc kon dëgg-dëgg sëriñ bi kuy oote loolu daan na la ci kii am na benn waaye bu mos a oote lu mel noonu ci Akara daf ko bind lettre bi boo demee ci saadatul am da nga ko fekk waaye bàyyi daf koo tuutal ba pare tuddee ko dajjaal kon koo gis muy oote maqaama buñ ko tuddalee mënta ñàkk waaye ki nga dégg mu ne man maa doon bàyyi mbootam mi xilaafa maa ko bokk ak moom kooku bàyyi tontul na ko boppam boo demee ci xasida ji muy wax musaylimatul kazzaabi xaawala kawnuhu sarikan lahu fi l amri maada tamasduqi wa rabbi yuxiqu lxaqa wa yubtilu didduhu walaw saa nuurul aqi ahla tafasu donc musaylimatul kazzaab jéemoon naa bokk ak yonentu maqaamaam bi mu ne waaye góorgóorlu na nag wax dëgg ya faqad jadda fii daawaahu wax dëgg góorgóorlu na rek donc andi na lu man walakin rabbi xaaliba kulla faylaqin waaye nag yàlla moom mooy ki nga xam ne dafay not bépp bandi bu mag donc moo tax amul ndam te wax na ci benn lettre gis naa ko ci mbindam Cheikh Ibrahima ne maanaam walil waarisi maalil mawruusi ki donn il faut mu am lim donn ki nga donn lépp lu mu amoon da nga koy am ñu xam ne moom nga donn mu wax ci biir wax ji ne man Baye maa donn yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu kenn bu mu ci sikki sàkka waaye nag am na ay nit ñuy oote ci suma ginnaaw na ngeen xam ne danaa am musaylimatul kazaab musaylimatul kazaab booba bu ko kenn déglu ndax ànd ak lum taxaw ci ak yokkam du tax mu am ndam mukk ci suma oote bi ndax ni yonentu amee woon musaylimatul kazaab noonu laa ko amee woon kon ootekat yi Baye moo leen njëkk a tontu boo demee ci Haj Muhammad Seynabu alaa yaa duxaatul dégg nga waxti dégg nga fatruku daawa wa ammu ila barhama donc woy na ci xasida ju am solo joo xam da ngay mën ne tey jii la koy wax yéen ñi oote ci jamono ba leen oote bi da ngeen daw jublu ci Baye Niass c'est-à-dire mbir yi Baye la yow looy oote maqaama sëriñ bi raqaytu surale irfani bu dee maarifa nga soxla moom eeg na ci njëmbaxtan nga jubtu ma faawi sa ila adratil oliya walil fayda ha isa faydu bi Seexu Tijaan doon junji ñëpp soxla ko moom moo ko yor léegi yow looy soxlaati yow loo war a indi ak loo war a am Baye tontu na ko benn naar ci Mauritanie comme ni maam Ali di ataaya xam nga sëriñ bi ku pédagogie dafa jéggi dayo ci xam-xam waa ji da ko wax ne ko waaw yow Baye ñun xam nañ ne yenentu sariya moo ko andi ku oote danañ la laaj loolu nag sariya moo ko andi Baye ne waaw ñu ne ko xam nañ ne Seexu Tijaan moom moo andi li nga xam ne moom mooy tariqa waaw léegi yow loo andi yow yaay kan Baye ne waa ji delloo ko laaj ne ko idaa ra'ayta ka'sayni mamlu'atayni bil maa boo gisee ñaari kaas yu fees dell ak ndox nga bëgg leen boole nooy def naar bi ne ko aati bi ka'sin akbar minhuma damay indi kaas bu gën a rëy ñaari kaas yooyu noonu ma boole leen ci Baye ne ko wa annaa saalikal kaas man may kaas boobu moo tax ma doon may misaal ma ne Baye ni mel gis nga ataaya bi ça tombe bien yaakaar naa noonu la ko tubaab bi di waxee ça tombe bien waaw mooy gis nga mos naa ko ci ataaya xam nga tey Maam Ali buy ataaya dafa am na ataaya bi am na warga dégg nga warga bi dañuy dem ci bitig bi jënd ko am na ndox bi da ngay dem ci teen bi wala robinet bi xelli ko am na suukar léegi boo xoolee yooyu lay teg xam nga naanaa ak yooyu moom saf-safal la waaye ñett yi moom du manqué muy warga du manqué ndox du manqué suukar du manqué ñett yooyu la léegi nag ñett yooyu soo ko boolee togg na ko ba mu ñor fu mu ne xam nga Maam Ali am na benn kaas bu mag fu mu ne waaye léegi est-ce que Maam Ali dafay jël ataay bi yëpp xelli ko ci kaas bu mag bii mu yor jox la ne la góoxal jox ma góox kële góox wala dafay jël baraade bi bu fuuralee ba pare mu dal di jël ci baraade bi di xelli ci kaas yi ndaw yi kenn ku ne mu jox la nu muy def day xelli ci kaas yi ndaw yi kon mbir mi maanaam dama ne boo jëlee yenentu ma ne melo yàlla la ma ne ataaya bàngoog moo tax ndox mi mu boolee ak sukkar si maanaam benn couleur rek la génnee mooy couleur ataaya bi léegi nag nga jël suukar si def ci caf ka gaa ngoog ma ne Seexu Tijaan ngoog nga jël ndox mi ma ne yàlla ngoog ndax yàlla mooy cosaan bi nga xam ne lépp moom moo ko ëmb ndox mi moo génnee melo yi ndox mi moo génnee caf ka suukar gi
léegi nag ñett yooyu yëpp boo ko boolee nag togg ko ba mu ñor nga xelli ko léegi bi nga ko xellee ba téye ko léegi looy wax léegi ana suukar léegi ana warga wa ana ndox léegi looy wax bàyyi mooy ataaya léegi naan rek moo ci des amatul lu ci nit mën a yokk parce que lu tax mooy boo ci yokkee ndox ndoxam ci bu dee dafa tuuti ba nga yokk ci ndox ndoxam ci kon yow da ngaa yokk ndox rek waaye ndoxam ci bu dee da ngaa yokk suukar suukaram ci bu dee da ngaa dolli warga itam maanaam xel laa dolli warga tamit da ngaa dolli rek kon Baye Niass radiyallahu anhu mooy ataaya kon ñetti xaqaa'iq yi boo leen jëlee te loolu Baye moo ko jàngaleel boppam maanaam man fa nee fi zaati maratan wa fi sifati maratayn wa fi sifati maratayn wa fi ismi maratan aw maratayn wa asbatal wujud bil xaqaa'iq salaasa da ngay jël wujud bi yëpp saxal ko ci xaqaa'iq salaasa ba noppi nag war a aw ay nan loo tax Baye mooy martabatul jaamia lépp ci moom la dajee moo tax Seydi Ali ci début Kaasif rek nga dégg mu ne ko mu ne al jaamiu li maftaraqa min ulumi al qawmi bi asriha min ladun aadama ila nafqi fi suuri maanaam li tasaaroo ci góor yàlla yi kii am xam-xam bii kii am xam-xam bii lépp yow Baye yaa ko dajale la ko dagg ca aadama ba ci fa adduna di tukkee lépp lu nit am ci xam-xam boo boole yooyu yëpp nga jël ko dajale ko yow Baye Niass yow ci yow rek la dajee waaye nit ñi kii lii la am kii am lii kii am lii donc kon loolu moo tax dama bëgg dimbale nit ñi ne leen Baye mooy ataaya kon gis nga sa émission bi yaakaar naa ne am na solo Baye mooy ataaya pay bi Baye mooy ataaya ataaya nag naan rek moo tax koosi ay ku uus la bi loolu lañ wax fa la ñuy naanee leer ku yor kaasi leer yi di ko joxe Baye Seydi Ali Cissé kaas la Baye Mbaye Niass kaas la ah dégg nga Maay Rafal kaas la diw kaas la diw kaas la diw kaas la diw kaas la muqaddam yi ay kaas lañ waaye bu ataaya bi jeexee rek ñu xam ne soxlawuñ leen boo naanee ataaya ba mu jeex nooy def joxaat kaas baa ji waaw soxlawuñ kaas bi ataaya bi lañ soxla ataaya bi nag yàlla def na manqué wu suukar bañ muy soxla ñu dolli ci suukar moo tax Baye soxla ko dolli dara dëgg la ataaya bi mat na tuutiwut ba ñuy yokk ndox naan foog nañ ne gan ñi duñ naan parce que law si to am ma fay diwul basir ataaya bi mat na adduna yëpp mën nañ cee naan xoolal fi mu ne ba saahiram jógee fi mu ne teewut nag fa yaati masiwu gis nga bu ñu demee ba masiwu ñëw wa rijaalu bi diini imaam la asmeta de hunaalika amal faydu foofu sax ataaya bi dana fa dem ataaya ba foofa dinañ ko xelli gars yi di ko naan ku xam yàlla ci Baye fa laa arifun illaa bi baabi ya waqi kon jaaral ci kaas yi naanal waaye kaas bi nag bu waxee ne ataaya su ndaw li na ci moom war nga siñ ko xellit ak la des ci baraada ba lu ëpp la des ci baraada bi ak li ci kaas bi lu ëpp la ca baraada ba kon li ci kaas bi mooy li am muqaddam bi am léegi nag yow am nga ci kaas bi joxeel ne gars yi naan kaas nga rek buy séddale su gars yi naanee nga xam ne nag yow moomuloo ataaya bi léegi nag gars yi suñ buggee ñëw nag ne ah non ñun ñooy ataaya bi boo boolee suukar ak nangam ak lépp ñun la am na ku ne waaw Habib Ndiaye bi mu waxee loolu dafa fàtte ne ataaya suukar bi nga ko boolee di ko togg ci baraada nga ko def ma ne ko ci baraada nga ko def waaye balaa nga xam ne baraada bi moom duñ ko jox kenn ne ko naanal baraada bi sax defukaay la rek yëpp ci booloo waaye defukaay la loolu jaami loolu mooy martabatu xilaafa bi mooy al jaami fa la lépp dajee mooy baraada bii moo tax xaqi xilaafa ak xalifa du benn xalifa bi mooy mbir mi jëmmi mbir mi ki ko moom xilaafa bi nag mooy xaqiqa bi mooy maqaama bi kon baraada bi ñu ko def sax maqaama bi la léegi nag furna bi nga xam ne moom lañ teg nag mooy naasoot bi muy nga xam ne jëmmam ci lay dund waaye këriñ bi koy togg wala gaz bi tàngoor yi mooy jalaal yi natt yi bàyyi ne wax nañ ma lu ne dégg nga wa ramooni bil kufri wa tafasuqi wa taalilil araami dégg nga wa ifsaadi tariqi wa itqaali fi tariqi maa lay dégg nga wax nañ ma lu ne xéeféer laa dégg nga kàccoor laa def naa nangam ak nangam mu ne def nañ ma loo xam ne sax xalima mënu koo bind loolu mooy jalaal ji ñu koy toggee waaye bu paree buñ xellil nga naan rek na alhamdulillahi rabbil alamin donc kon loolu moo tax défendre bi yëpp ak coow bi yëpp loolu la nit ñi nañ bàyyi oote bi kenn ci ñoom amul capacité maanaam mun a doon Baye Niass Baye nag am na ay nuwaab am na ay xulafa am na ay masaayir
Cheikh Mahi mii tegtal ko ci la bokk te gis nga ne bi mu demee Cameroun démb rek yaa ngi gis li xew Cameroun xam nga ne loolu waaw moo ngi Cameroun di def liggéey bu am solo waaw maa ngi gis seetu beeg yëpp waaw incha allah xam naa fi seetaan vidéo bi sax da nga gis image incha allah waaw ñëwal la ni maanaam moom si mission bàyyi na si la woote waaw comme la nga wax noonu rek maanaam doguñu la ndax yow li ma leeral si ataaya sax man xamoon bàyyi ataaya kon moo xam ne ni kaas lañ waaw kaas moom buñ la ko joxee yow li la jox la nga moom macha allah koo ci dem seeti ko daal waaw moom kaas la waaw bàyyi ataaya bi rek muqaddam bu mu ci dog amul kenn ku ci dog baraada bi teg ataaya bi amul kenn ku ci dog ataaya bi yor da xel li macha allah waaw loolu moom maanaam loolu moom leer la kii kuñ dalal ñi nag mooy Cheikh Habib Ndiaye borom Baye point boo xam ne léppam da ko jaay jënd ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waaye sëriñ bi duñ jógee fenn delluwaat dem fële sa suñ dëkk boo xam ne ni man moom fa demee man damaa toog ma ne sëriñ bi daal xam naa yàlla may na ko waaw yàlla may na ko mooy Maqaama Ibrahima dëkk boo xam ne dégg naa sax da ngay toppoo dégg ay golo ay segg lu ne maanaam yow na ñëw da ngay liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass tey lan moo la influencé ba nga ñëw ba foofu maanaam samp fa te ngi ziar bi nit ñi jugee fu ne ñii jugee Dakar ñii jugee ay Kaffrine ñii jugee Casamance jugee fu ne tey na ñëw da nga koy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass waaw roy sëriñ bi rek xam nga Baye dañoo wax nañu nañ am itte am leen itte yokku leen seen itte yi Baye bëggul ku ñàkk itte xur waaw waaye nit daa am itte xur bu ndox mi yëpp tawee fa la jëm dëgg la maanaam bu yoldal yi tawee ci doma yi ca xur ba lay daje waaw mbir yi Baye mooy xur bu mag wi di man de moom fa demee moom laa na sëriñ pongal la waaw Baye mooy xur bu mag wi di xam nga wax na ne imtala al hawdu xur wi fees na dëgg la wa qaala xad ni ma alan ruwaydan xad malaw tabanni loolu tax mu sañ a wax ne xad xasani bil ilmi wa tasribi in qultu kun yakun bila tasrib loolu tax mu sañ a wax ne dégg nga fa qultu laa ilaha illa muhammadun arsalu ila fa faada minni sirru fala ahadun yaxsidu ni ma arafa laahu samat parce que ci xur wala roy ci Baye maa ngi fàttaliku benn bés dama wax benn wax xam naa boo ko nettalee dina am ñum ree damaa dajale sama mag yi ma ne leen man daal damay tuxu ñu ne maa la may leen kër gi nekkatul kër sëñ Ablaye Ndiaye léegi nag man bëgguma dara fekk ma fi ëllëg damay dem uti fu ma ne ñu ne ma yow da ngaa dof kër gi suñ bàyyi samp ko nga ne kër gi nekkatul kër Ablaye Ndiaye may la man maa ngi dem gis nga bi may samp fii ma toog bu sa al arifin ma bii ñëw booba li fi ne ci jaan kenn xamut nu mu toll fii li fi ne fi nga toog nii tey fii àll la woon de waaw ñu ne fi ma ne ndeysaan damay jéem a roy Cheikh Ibrahima Niass parce que ku am sëriñ nag war nga koo mën a roy donc ndax dafa génnee Kaolack dem sanc Medina ma ñëw fii ma ne du ma ko tuddee Medina mu mel ni damay toppandoor Baye waaye dama koy tuddee këram ga nekkoon Koosi muy Bustaanul Arifin moom laa tuddee fii nga toog léegi nag li ñu yóbbu Maqaama Ibrahima ak li tax ñu tuddee ko Maqaama Ibrahima xam nga foofa suma Baye fa la jógee woon ñëw fii léegi nag bi mu génnee àdduna ñu rob ko foofa te gis nga xabru ba na mu wéetee maa ngi sant bu baax xalifa bi sax Cheikh Mouhamadul Haadi ak suma mag Cheikh Mouhamad Nourou gis naa xaalis bu takk bu ñu génnee ngir nañ defaraat xabru ba mucc ayib donc maa ngi leen di ñaanal yàlla may leen ñu gën koo man parce que li tax mooy masalan jëmm jafa tëdd bëri na ku ñuy siyaara ji du sa morom donc kon dem gañ fa dem ñun yàlla wan ñu barab ba ñu dem fa ni mu la jaaxalee noonu la jaaxalee ñu nekk ci waa dëkk ba bañ demee ba ci barab ba imaam ba ak ki nga xam ne moom mooy borom dëkk ba bi mu demee seet si ko daf ma ne ma te ngaa ñaan fu gën a jege ñu may la ma ne ko def man fii laa bëgg dëgg la léegi nag ñenn ñi xam nga nit ku nekk am naa ay doomi bàjjen doomi bàjjen yi dañuy wax ne moom de day sóob rek kii foofu di fa def dara dafay gorloo taalibe yi bañ dee rek waaye di fa def dara biñ fa demee gis nga xam ne benn bés dañu koy liggéey ba ngoon jot ñu wàcc ci suba ga xale yi bi ñuy dem ba jub barab ba lañ fa fekk ëpp na téeméeri gong ñu ngi yëg ci kaw liggéey ba taxaw donc àll boobu àll la bu yaatu waaye mag ña fa dëkkee wax nañ ne daan nañ gis ne guddi gu mosaan a jot danañ gis am na leer gu fay tàkk waaye xamuñ leer gi lan la waaye ñoom dañ daan gis ne Baye Mbaye Jaabo nettali na la ko rek mooy ki nekk Gàmbi moom Jaabo la doon jàngee wax na la ñun buñ nekkaan fii di jàng buñ fayee daara ji ba noppi dañuy gis benn jëneer buy tàkk waaye duñ xam lan la mag ñi daan nañ fa dem bara bu ñaanee kaay la donc dégg naa it ci ki ma nettalil borom dëkk bi génn àdduna moo ma ne Baye Niass teg na fa tànkam loolu tax ma tuddee ko Maqaama Ibrahima tuddee ma ko Maqaama Ibrahima ba nekk Makk Maqaama Ibrahima laa ko tuddee donc maqaamaam Baye Niass bi nga xam ne maanaam du toxalu kenn du ko donn
donc looloo tax loolu laa ko tuddee te itam wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax ànd naa fa ak njaboot gi suma rakk Cheikh Mahamadou Aqibu ak jigéen ñi dem nañ fa ci fanaan fa ci guddi yoo xam ne wax dëgg yàlla neexut a fanaan ndax boo tëddee bukki yaa ngi sab ci sa pegg. man de sëñ bi doguma la waaye bu ma fa demee waaw dara rafet nag jamono ngi ñëw boo ko jubee da nga seen làmp yi te itam da nga seen taax yi ñu weex tàll te rafet lool nag waaw te loolu tamit maanaam du ma dee doo dee te da nga ko fekkee dëgg la te ñun ñii ne kenn du dee te dañ ko fekkee waaw loolu moom bañ fa demee sax waaw mbokk yi kon yéen ñuy seetaan waaw rek maqaam yéen la képp ci taal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ku fa ñëwit loo ñaan mu nangu waaw ndax dem nañ fa am na benn xur bu ñu yëgoon xur ga toog nañ fa ñaan suñu soxla te xur ba sax yaakaar naa xeer ba am na loolu fa wax waaw loo fa ñaan mu nangu loolu kay ñem naa koo waat fay tijaane maa ngi koy sant di ko gërëm moo Babacar Sène ñoo ngi ànd ko ne fii lu ko waaye ñaan maanaam yàlla dana ko nangu kon ñoo ngi woo taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yëpp sa maqaam Ibrahima ndax dañ ne la kilifa bu wootee njëriñ ñëpp la ndax tey boo ñu xool ne Serigne Ba woon dañu jàpp ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo war ndax si mission Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ne kon boo leen gisee ñu def émission ataay pay bi dañuy ñëw ataay pay bi nag taalibe yi si lañ bokk zikarkat beeg conférencier bi muqaddam bi ñëpp si lañ bokk suñu premier numéro nag ñoo ngi dalaloon suñu Serigne Cheikh Habib Ndiaye fii Alkaymor ñi nekk si kon boo xam ne moo tudd Bustaan Arif bi nag Bustaan Arif boo xam ne boo ko tuddee rek sa xel yi dem ci sorofa yi kon Serigne bi mën nañ jug foofu jug mu ñëwuñ ca soppe gi tey ñu bëri ñoo ngi lay xaar pour na waxtaan ak Cheikh Ibrahima Niass tey boo ñëwee wax ci soppe bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. waaw Baye moom mooy dernière solution rek. waaw maanaam mooy ki nga xam ne daal moom la fi yàlla dese. waaw moom rek la fi yàlla dese. yàlla lam doon maye ci nu booba maye na ko ba noppi. yenentu ya ak ñañ jamono wante tono nañ ci. wali yi tono nañ ci. lam doon maye ci wilaya. maye na ko ci jamono Cheikh Tidiane. dëgg la wali yi tono nañ ci. ñëpp góorgóorlu nañ ci. lii nag jamono bi ñu nekk na jamono xilaaf rek la. bis moom ñett la du passé ñett. maanaam ñeenti bés. déedéet bés ñett rek la. maanaam tey suba ak démb du noonu. démb tey suba. ñetti bés rek la. du passé ñetti bés. donc kon yàlla maye na ci nubboo ba noppi. maye na ci wilaaya ba noppi. ci xilaafa laay maye. boo demee ci togg gi sax gis nga toggkat yi ci àll bi fii. boo duggoon ci wàññi jigéen ñi. doo fekk ñeent wos yi du nekk ñeent de. ñett nga fay fekk. bu dee ñaar day daanu. ñett ngay fekk ñu teg ko. du dëgg. waaw boo demee booy takk jabar it boo amee benn daanaka xamagu la. moo tax yàlla dalewul fa mas naa la dalee doog caa teg wa sulaasa. jabar sax ñett la ndeke. yàlla ñaar la wax. waaw doo ko teg ñett benn la mujj. kon ñu am benn nag sëriñ bi xanaa kon. waaw amagoo boo amee benn. déggoo maanaam fan ko maa taabale ko mi ne ni saay mas naa. kon ñun ay célibataire lay. wasulaasa doo ko teg waru baax kon ñett la njëkkee. kon ñett boo amee bëggee am ñaar da ngay am ñett. soo bàyyi nag nee na gars yi dañoo ragal rek waaye mu ne jabar mu ne lépp loo enu jigéen ñi ne dañ lay napp dañ lay wax ne la yow yaa ngi takk ku oddi jotu nooy boote càkkaar yaa ngi takk mënaloo ko dara nga ne da ngay takk fu ne kay fexeel am dégg nga oto fexeel ut kër fexeel nangam. soo bàyyi mu ne lépp loo enu boo ci tegee dara mu gën a diis ba mu des jabar. jabar loo enu loo ci teg mu gën a diis moo dépassé am. xam nga dépasse nit ñi dañ ko ragal dañoo foog ne day diis. dépasse du diis. dépasse nu mbooloo mi gën a bëree mu gën a yomb. dépasse. waaw nu mbooloo mi gën a bëree dépasse bi gën a yomb. waaw nu mbooloo mi gën a bëree dépasse bi gën a yomb. waaw loolu moo tax ki yoo xamul nag day ragal a samp kët parce que day foog ne dépasse dafa jëm. waaw moog jabara yam. célibataire dooguma la sax célibataire yu bëri boo leen laajee dañ ne la maanaam soxna dañoo bëri fere. waaw dañoo bëri fere loolu moo tax gars yi ñemewuñ sax dugg. waaw waaye nag loolu moom xam nga mënut a ñàkk. waaw ala kulli haalin jigéen moom bu la yàlla booleeg moom nga takk ko. waaw da nga ci góorgóorlu. waaw loolu mënut a ñàkk. xam naa ñoom it xëy na dañ war a muñ rek di muñ. ndax matal yombut. man ay danaa ko jëfe man. baal ñu ñooy seetaan ni waaye moom ay moom foo ma jëf. yow soo fi neex na da ngeen naan ataaya toog di waxtaan. ñoo ngi nuyu nag suñu ataayakat bi suñu sikkarkat bu mag bi jàngkat alxuraan macha allah mooy Maadi. acca ñu ngi woon fan sax. ñoo ngi woon si Mawlana Cheikh Ibrahima. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. waaw maanaam gars yi seetaan nii. maanaam bëgg nañ ko wax seen loo xam ne nii. waaw maanaam kenn dajjeeku ko. waaw sëriñ bi lépp loo wax ci moom. waaw mbindeef mu ko jéem a dajj ku nekk
daa dëgër fi rek waaye mënu koo daj boo xam ne waxtaan bu tàqali si waaw waxtaan maanaam ñu dajji benn paquet waaw beneen paquet boo xam ne kenn mosu ko daj waaw waaw dama bëgg gars yi seetaan waaw xam naa daal li ma mën a wax ci nit ñi mooy sëriñ bi du maanaam dëgg la li mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam muhammadun abdullahi xayru musabbahin bihi basaru mu ne yonentu dëgg la jaamab yàlla la waaye jaamab yàlla bu niruwun bindeef la xam nga imam Busayri muy tagg yonent bi góorgóor la lool waaye bi mu ne fa mablaqul ilmu fii annahu basarun daytalu xam-xam waxut fa mablaqu ilmi boo xool la yonent du ko gàgganti ndax dafay xam ne moom foofu la em te waa ji foo em rek am na ko la romb wa fawqa kulli si ilmin alim waaye def ne fa mablaqul ilmi fiihi annahu basarun dégg nga péeb yàlla bi téye làmmiñ bi mënatu da wax mu gag ba mu yàgg yonent bi ne dëll ci kanamam ne ko waaye nag wa annahu xayru xalqillaahi kullihim moo tax phrase boobu yonent bee ko wax mu ne wa annahu xayru xalqillaahi kullihim mu ne wa annahu moom yonentu xayru xalqillaahi moo gën bindee fi yàlla yëpp kon gis nga Baye Niass ñi nga xam dañuy jéem a wax ne Baye dañ koy donn ñoom dañoo jàpp ne maanaam misaalam Cheikh Ibrahima Niass ci fi mu taxawee da nga naan yenentu bi dégg nga Cheikh Tidiane Baye Niass yenentu Cheikh Tidiane a ko donn Cheikh Tidiane Baye ko donn Baye kon kenn dana am ko donn loolu mooy njuumte li parce que li tax misri yi nee na wala Abdoulaye Wuld Zeyd moo ko mu ne gars yi fi ñu juumee mooy ñoom dañ laa xoolee masalan ci jëmmi saahir ji nga xam ne ñoom moom lañ jàpp que ne yow yaay borom faydu bi rek léegi nag fahaama bikkal waraa lamma tabassaru ñoom biñ xoolee loolu dañoo gëlmande gi mooy yenentu dañ koy donn Cheikh Tidiane dañ koy donn kon Baye dañ ko war a doon xilaafa du lu ñuy donn misri yi mi nga xam ne tey mooy sëriñ ñi ñëpp dafa wax benn wax def ne xilaafa daairatu xaq yi la mu ne borom kenn laay doon lam yusbax ilayha kenn du ko jiitu ci maqaama bi walantu rasbaadu kenn du ko doon gannaaw maqaama bi gannaaw lii boo demee ci xanaa bi la yeddi ci sual fukk ak juróom benn yaakaar naa 16 wala 17 da nga ko fa fekk kanaa kon loolu leer na sëriñ bi wax na ne wax boo xam ne dafay firndeel ne na man Alaaji Ibrahima Niass dem naa aji mag wër kaaba gi diggante tisbaar ak tàkkusaan kenn fekkul ma fa fekk ma fa kenn waxaada yaa baw laa xal léegi xel daf koo bañ kaaba gi nga wër ko diggante tisbaar ak tàkkusaan fekkoo fa kenn fekku la fa loolu maqaama bi lay jàngale rek c'est-à-dire maqaamaam bi mooy xilaafa ci diggante nubboo ak wilaaya la nekk ba noppi sëriñ bi kenn jiituwut ko ci maqaama waaye kenn fekk ko fa ñetteel bi boo demee ci alwaamidaat nga xam ne benn téere la boo demee ci naari mën nga koy am ci risaala bi muy waxee Cheikh Tidiane dégg nga ku am tariqa bi Cheikh Tidiane la ko jox boo ci liggéey ba am fatu Cheikh Tidiane la loo ci naan Cheikh Tidiane la sëriñ bu la ko mën a wax Cheikh Tidiane la di bàkk Cheikh ba mu yàgg mu ne waaye Cheikh nag